waaw maa ngi leen di nuyu di leen fay yéen ñëpp. Waaw di sant yàlla rek gannaaw ba ñu taxawoo Sidi Diop ñëpp xam nañ ni artiste de renommée international la comme ni que procureur bi fàttalee ci ñetti mbir yi ñu ko doon topp. Benn bi mooy da doon dawal oto te yorul permis de conduire. Ñaareel bi également dañ ni da doon dawal te yorul assurance souscrire police d' assurance. Ñetteel bi ñu ni benn ci këyit bu mu indi woon dañoo gis ni faux la ñu toppee que defar faux gi ak utiliser faux gi. Waaye bañ ko dégloo indi na tontu ci laaj yëpp. Ki ko toppoon muy le procureur de la République wax nañu bàyyi que si li nga xam ne mooy faux bi maanaam dañoo gis ne ni mu indi ci information doy na sëkk pour ñu wax ni këyit gi defar ko. Alors bi nga xamante ni toppee nañ ko ko muy défaut de permis de conduire nangu na ko en toute humilité et en toute responsabilité. Fàttali sénégalais yi yëpp ñi fa teewoon seede nañ ci ñu wax ni njuumte la. Alors ñun sunu taxawaay moo nekkoon ñu xamle tribunal bi kan mooy Sidi Diop. Naam ñëppay jum comme ni ma ko waxee tout le monde a des hauts et des bas des forces et des faiblesses te si sa dundal si la sa nattu di arrivé. Waaye li am solo rek mooy boo juumee nga ñëw taxaw à la face du monde devant le tribunal et devant le sénégalais les sénégalais nga taxaw ne maa juum te gis naa ni nit ku oyof la ku nangu ndogal la waaye ku wane yar liñ ko laaj lépp wane na ci yar teggin wane na ci oyof wane ne am naa tur bi wala mel naan nii ñu gis ni kon jàng na ci lu bari te gis nañ ni la mu jàng fii dina bëri lu nga xam ni dina ko jariñ ëllëg. Beneen bi mooy ñun dañoo sàkk woon bu ñu demee ba ñàkk du mën a ñàkk ñu ni lañ ko toppee moo ko def sàkk nañ tribunal bi tamit mu defal ko liñ dappel liñ tuddee dispense de peine maanaam ñu ni yaa ko def waaye dañ lay may chance kenn du prononcé peine à votre endroit à votre encontre. Loolu bari na ñu ko fiy defal ñoo xam ne ni guleet ñu ngi doog a ñëw tribunal mooy ñu tuddee les délinquants primaire ceux qui ont eu à partir avec la justice pour la première fois ñoo xamante ni si seen jaar mosuñoo am problème yu mel noonu te ko xam Sidi Diop xam ni tamit malgré turam fi mu yegg malgré jeune âge am kenn mosu kaa déggee ci li nga xamante ni dañ ko ciy xeebee kon dañoo gis ni lii dafa jaaroon ci dundam rek te incha allah jàng na ci lu bari ña fa toogoon jàng nañ ci lu bari ay am di jàmmam ay jegeñaaleem ay xaritam yi nga xam ne ñëpp dañoo mobilisé wu jàng nañ ci lu bari ñun ñii sax jàng nañ fa lu bari parce que àdduna nekkul lu oyof ànd ak dal xam ni boo defee erreur nga ñëw jégglu ka nga war a jégglu mooy ki nga xam ne moo fi représenté justice toogal ko foofu si bis boobu mu jégglu te yaakaar naa procureur de la République bi nga xamante ni sax moo ko toppoon demandé na sagesse su tribunal bi maanaam moom procureur mi ko topp dani il s'en remet à la sagesse du tribunal mooy maanaam mu ngi koy ñaanal njëkk kon kooku mérite woon a njëkk. Alors te gëm nañ ni incha allah bu tribunal bi naree addu ci li nga xam ni mooy sooram ak liñ ko toppee dinañ def njëkk te loolu rek la ñuy xaar. Maanaam am nañ yaakaar ne tribunal bu rendre décision am Sidi Diop dinañu bikëram incha allah. Voilà li am solo mooy kañ nañuy rendre décision bi benn mooy décision bi dinañ ko rendre en cours d' audience maanaam bu tribunal bi jëlee pause ba dem saytu dossier bi dinañu wax lu si fa tukkee. Mais quant à li nga xam ne moom lañ doon débattre foofu wàllu permis yi moom ci ndey mbili gi nee na am na permis boo xam ne valable Sénégal te loolu nangul nañ ko ko maanaam réew mooy joxe permis mooy xool ku mu neex ci biir réew ma comme ci bitim réew mu may la permis comme ni ñuy mayee passeport. Alors te kenn indiwul lu toll ni tarfatal ay ni weddi ci ni moom permis gambien bi mu yoroon valable par contre présenté wu ko jour bi nga xamante ni moom lañ ko interpellé présenté wul ci mais moom wax na ni am na permis mais daf ko réer permis sénégalais yaakaar naa sénégalais fekk nañu mu ni amul permis sénégalais ñëpp xam nañ ni Sénégal effectivement pour nga dawal fii il faut nga am permis sénégalais wala nga am un permis international. Alors foofu lañ yemagum ci mbir mi di xaar tribunal bi rek wax ñu moom Sidi Diop gannaaw liñ ko toppee yëpp ak li nga xam ni teggi na ko ci tuuma ak li nga xam ni nangu na ko fan lan lay dogal si kaw Sidi Diop te liñ ci yaakaar rek mooy incha allahu rabbi dina bàyyi Sidi Diop mu dellu si ay ñooñam comme ni ma ko tàmmee di wax réintégrer la société en toute dignité et en toute honorabilité parce que ñu téye ko fii li muy yàq moo ëpp li muy defar li si amoon solo rek mooy ñu xamal ne que da ngaa juum te nangu na ko mais bu ñu ko fi téyee la muy yàq moo ëpp parce que mu ngi ay nit a ngi aju si moom pour liggéey ay contrat bari na yu mu signé
tant au niveau national comme international. Vous voyez que ce qui est le plus important, c'est notre passe-passe, c'est le Maggal. Il y a tout le monde qui a été fait. Et tout le monde a été fait. Alors, il y a tout le monde qui a été fait. Il est obligé de faire le contrat. Inch'Allah, la peine est déjà subir. Subir. Ce qui est le plus important, c'est de faire la société en toute dignité et en toute honorabilité. C'est ce qui est le plus important.